simple wax dëgg yàlla day ñëw lu metti parce que bi da nga ñëw benn ngoon doo xam kan ngay bëre waaw nga jox ko benn combat rek day yomb ci moom macha allah ba ñëw benn ngoon doo xam kan ngay dajal bëre 3 4 5 ba 6 combat loolu quand même boo ko tàmmee def rek bu la joxee benn combat ci benn ngoon mën naa am doo ci am yenn mais keroog 10 millions yi Sall Ngari tëggoon Njira Sall borom Sall Ngari production da la fa gis donc ma gisoon la fa gis fa ku si mel ni ëbbali mu nekk Parcelles Assainies gis fa ku ci mel ni Boy Faye mu nekk Parcelles Assainies su ma juumul waa Parcelles Assainies mais loolu waa Parcelles Assainies daje si benn làmb te ma jàpp ne du ngeen bëre seen biir est-ce que loolu bokkul ci li favoriser combine yi ci làmb. waaw man wax dëgg yàlla man su may jógee sama kër. dama ñëw pour bëre si. parce que liggéey la. feebar ñun ñëpp ñoo dëkk nag mu rafet lool. mais tamit su may ñëw moom ci làmb. dama ñëw pour liggéey si. pour bëre. waaw ndax tamit dama ñu may àndal. te ñooñu tamit yóbbu ma leen. waaw su ma demee ba takk jóge sama kër bàyyi sama yitte yëpp. ñëw foofu kon tey fulla ak fayda moo fa indi. kon ba keroog leen lu am nag ñu xam ne lii yàlla la. mais wax dëgg yàlla su ma fa ñëwee damay mel na ku nekk sama kër. damay mel na ku nekk ci combat ren. dama ñëw pour liggéey si. yaa ngi dégg kon su ma déggee tey mooy bëli bi nekk Parcelles mbooloo Boy Faye bi nekk Dóor Dóoraat su ngeen dajewoon tey keroog da ngay bëri ñoom. parce que ñun ñëpp ñoo dëkk waaw li ñu seq nañ ko ba pare. waaw rafet na ba pare. mënul ñaaw. mais tamit ku nekk ba ngay jógee sa kër. bi nga ñëwee la yëkkati mooy mbisi moo la yëkkati. ñun ñëpp bu ñu ñëwee lañ yëkkati mbisi moo ñu yëkkati. dañ leen di jaajëfal ñoom tamit nag tekkul relation yu rafet la ñu am ñoom ñëpp ku ci nekk. Boy Faye sama waay la sama gaañ la. dañuy fuñ toll ñu mbalagante man ak moom. ëbbali mooy amul benn problème moom tamit noonu lañ mel. yeneen boobu passé dafa nekk. bëriwoon nañ ñoom ñëpp mooy loolu. mais tamit lamb moom lamb la. waaw lamb la moo maanaam mooy li mu la wax rek mooy boo dajewoon nag ëbbali ke rek da ngeen koy may ba mu saf quoi. waaw lamb la moom. lamb moom parce que tamit. li ma ko waxee rek mu tamit bu day bëri mburu parcelle. day mburu parcelle di bëri ñoom. waaw mais man tamit am na yeneen mburu parcelle mais day bëri ñoom. parce que am na mburu parcelle yu bëri yoo xam day naa ñoom ci lamb simple. waaw da ngay bëri ñoom. kon parcelle dafay am ñooy bëreel ak ñoo dul bëreel quoi loolu. parcelle moom wax dëgg yàlla. mburu parcelle yu bëri sama day ñoom day bëri ñoom. da ngay bëri ñoom ñu bëri ci lamb simple bëri naa am na ci ñoom bëri naa ñoom quoi ci lamb simple. bëri nga ak ñoom léegi relation yi am nu mu demee. mooy loolu. mais ci mbabat moom. mburu parcelle yu bëri. bëri naa ñoom ci mbabat. parce que gis naa Franc ba daje na ak waa ji ku njool kii aada booy bool daje nañu Mbuur si lamb Yékini bëre fa bëre bu métti waaw loolu moom mënut a ñàkk parce que lamb moom mën naa ne kuy wàcc doo tàggoo doo tàggoo sa mbokk sa morom tamit bu ñu wàccee ba daje foofu li bis bi laaj nañ ko def jeex na kon wàllu combine ci lamb kii sax aussi gis naa un mot par rapport bon combine déjà bala ma ñu si Petit Lo combine ci lamb yow noo ko gisee gars yi daje ñu teg promoteur bu teg xaalis bu bëri mbër yi di daje seen bi di ko mayante ba mu jeex loolu tamit noo gisee waaw gars yi moom wax dëgg yàlla kenn ku nekk sa nit ak sa relation li ngeen seeq ku nekk ni parce que nit moom kenn du ko sàkkal ki muy àndal wala ki muy xaritool mais tamit su mënta ñàkk bu ñuy ñëw nañuy yëgoo su ma leen su ma demee dañuy mayante mu leen ma kii su ma demee dañuy mayante bala maa ñëw naa yëgoo moom ngeen wootante téléphone mbër da ngay wàcc bi dañ day wàcc waaw yow bu dee sa xol may la nga bëri moom nga bàyyi ko mu dem waaw def naa loolu buñ ko doon def combine dina wàññeeku mais ñëw ba ci biir kiy tëgg làmb doo xam fan la jëlee alalam teg ko ngeen di mayante aussi loolu defe naa nekk na loo xam ne do gën a war amateur yi bëri ñoom rafetlu ñu ko des fois bu ngay dangay daanu sax daanu ba xaw yomb sax ñu woo la téléphone ma am naa amateur yi xam su ma daanu bu yomb dañu woo téléphone dëgg la yow ki waroon bëri loolu seex moom te fekk maa ngi jégalu te fekk demeewul noonu waaw gis nañ aussi ku mel ni Petit Lo di jarbaat lay doon ci Modou Lo barki démb rek bëri na combat MMA Lomé ci Togo te Modou Lo sax demoon demoon assisté ko ak yooyu muy doom ci Ibou Diouf mais vraiment mu ñëw keroog donte mu ngi si MMA bi mu ngi si lutte ay frappe mais moom tam teewul mu takk ngemb li daal di wàcc si te gis na keroog vraiment mu def parcours bu doy waar keroog. waaw Petit Lo moom da bëgg sport. dafa doon loolu ci papa ji. boo gisee tout le temps même bu ñu nekkee géej mi entraîné parce que nga gis carrément day tooñ kenn pour bëre. parce que loolu moo nekk ci moom. parce que lu nekk ci deret moom. ci deret rek lay nekk. mu doon jàmbaar di ko encouragé tamit di ko ñaanal combat bi la 14 si borom may ndam parce que ñooy ànd ak léegi rek bu may yëg si escalier bi may woo naam xaa ñëw entraînement rek ma ko noonu moom Petit Lo waaw ba ñu escalier bi may woo di ko ñaanal suñu borom may ko ndam moo gaayam combat yëpp su mel ne Mbacke Faye Franc
ñi entraîné lépp ñu am combat di ñaan yàlla may leen ndam. parce que tamit jàmbaar la quoi. jàmbaar la ku bëgg sport la. non et puis moom tam amul caaxaan ci bëri ci li muy def keroog vraiment def na preuve am 3 combats 3 victoires la am. waaw 32e de finale parce que ñoom 64 mbër la woon 64 mbër la woon ci côté léger 64 mbër ci côté lourd yi. mu gagné 32e de finale gagné 16e de finale gagné 8e de finale si quart de finale la ko Seny Sembène daan te defe naa Seny Sembène mi ko daan moom mu mujjee jël ndam li dafay wane ne rek ki ko daan c'est un très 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 grand champion muy Seny amul ku mu daan ba en même temps moom Seny moomu équipe nationale équipe bu Dakar lay bokk. si drapeau chef d'état bi am Ziguinchor waaye au lieu de 86 kilos bi ñu ko daan gis fu mel ni dafay yéeg ren ne dem ci 100 kilos loolu nag xam naa on verra defe naa su ma juumul bii mooy la première fois moom muy yéeg ci 100 kilos giseen ko fi nag parce que ku mel ni Tony Junior moomu def na 86 def na 100 ba daaw mu def sa 120 kilos ku ci mel ni kii Sele Mele def na 100 def na maanaam bëri dañuy faral di yéeg ordinateur def na fi 100 def 120 waaw mais ren daal xam na lay ku ci mel ni Cheikh Tidiane Niang ak l'équipe de Fatick def na fi 86 kilos yéeg 100 kilos on verra maintenant ban dina bokk ci en tout cas ñi ñuy suivre moom si ni ban yi ci li nga xam ne moom mooy drapeau chef d'état ba xam de changement de catégorie boobu muy def naka la ciy def est-ce que dafay wéy di wone boppam wala est-ce que da ci am ay jafe-jafe on verra incha allah loolu nekkul lu yàgg mais Seny Sembène un mot par rapport à moom xam nga ko bu baax. waaw Seny moom xam naa ko bu baax. miin naa ko bu baax miin tañ baax. ba ci 10 minutes rek ñuy taxaw di waxtaan di tooy. waaw moom tamit jàmbaar la. boo gisee xam ne carrément espoir la moo xam ne. lamb bàyyi na xel. lamb am na yaakaar ci moom. waaw macha allah tey mu jógee 86 kilos. dem 100 kilos. kon dañu wala wan ne. moom mi ngi dox tànk kanam quoi. parce que lamb loolu lañ ci bëgg. dëgg la boo nekkee fii année prochaine nga romb foofu. effectivement kon tamit foofu mu nekk noonu muy représente Dakar. da nga ciy ñaanal bu baax a baax. yàlla suturaal ko ci ba li mu ci bëgg moom. macha allah te barki démb rek la jógee fi nga xam ne moom mooy Maroc. championnat d'Afrique la woon si wàllu lutte olympique. Sénégal yóbbu woon 8 xale yu góor ak ñaari jigéen muy 10 athlètes si 10 athlètes yooyu ñaari médaille d'argent la Sénégal gagné te moom moo gagné beneen bi Olivier moo ko way sànq Dieye notre ami frère Dieye bi nekkoon su lamb effectivement mu ñu envoyé Amiens bi doon wax Amiens maa ko jaawale ak Reims moo nekk Ligue 1 te Yehvan Diouf ne fa waaye moom di Amiens nga xam ne fa la kii di prolongé moom Ligue 2 la nekk Amiens donc loolu il fallait ñu def donc merci beaucoup Dieye effectivement tu as parfaitement raison ñu ngi lay nuyu di la ziar donc waaye xam ngeen ne mbokk yi am nañu benn rubrique bu ñu naan li ci bés bi faral di indi li nga xam ne donc bés fu ñu toll rek ci bis ñu xool li nga xam ne moo ci xew tey nag tey la 14 mai 2025 la tey waaye xam ngeen ne 14 mai 2005 si le stade Léopold Sédar Senghor la loolu amee woon Luc Nicolaï tegoon fa benn gala bu doy waar mu amoon fa ay combat yu mag la fa dajale keroog bokk na si Yékini ak Khadim Ndiaye 2 mooy boobu combat bu indi woon coow li Khadim Ndiaye doon wax ne dañu ëff biir beeg yooyu donc c'était le 14 mai 2005 au stade Léopold Sédar Senghor waaye Bombardier ci la daanoon ndem ci yàlla maam Njambaan donc loolu tamit c'était le même jour la woon 14 mai mu nekkoon combat bu am solo mu tam kii di Moustapha Gueye ak Lac de Guiers 1 daje woon fa waaye defoon fa benn nul ñu defoon fa benn nul bon keroog moom xam naa les jeux de la lutte n'étaient pas avec ñoom nul la woon boo xam ne quand même c'était xawoon na doy waar waaye daal loolu moo amoon le 14 mai 2005 le 14 mai 2006 donc un an après loolu si la Modou Lo daanoon ki nga xam ne moom mooy Serigne Diouf Modou Lo daan ko mu nekk loo xam ne début carrière Modou Lo début carrière am déjà première année def na ci 4 ou 5 combats bokk na ci Serigne Diouf moomu mu daanoon ko mu nekkoon loo xam ne tey ba tey 2006 2024 18 ans après mu dégg li nga xam ne 2025 bokk donc 19 ans après non 2000 kii tax la ko dégg depuis 2019 la ko dégg roi des arènes ba muy daan Eumeu Sène donc mu nekk léegi roi des arènes nekk aussi une très forte
personnalité ci wàllu làmb vraiment nit ñi naw ko donc à défaut d'avoir les combats Bombardier Mame Diambar ak Yékini ak Khadim Ndiaye 2-1 boobu xaw nañu jeex mais on n'a pas pu les avoir xanaa buñ